salaamaaleykum yéen ñi suivre seenu sécurité di leen ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci formation Linux bi dinañ ci wane nan ngay installer Ubuntu ci VirtualBox. waxoon nañ ne GNU Linux am na ay distribution yu bari ñu ne Ubuntu moom la ñuy jël pour di ci pratiquer pour di ci jàng comme distribution wala comme système. nan lañ koy installer ci VirtualBox dañuy dem télécharger VirtualBox dañuy wane nañ koy télécharger ak ngeen télécharger Ubuntu. boo demee Google boo bëggee télécharger VirtualBox da ngay bind VirtualBox nga recherche page bi njëkk bi ngay gis virtualbox.org nga bës fa cliquer fa. boo fi cliquer da nga gis page bi da nga gis download VirtualBox bu la bi nga cliquer si. boo cliquer di nga gis plateforme yi nga xam ne mën nga ko see télécharger. bu dee Windows ngay yore Windows ngay bës, bu dee Macintosh Linux distribution wala Solaris. Windows lan utiliser ni nga jël bi ci kaw. boo xaaree tuuti dina la indil benn page bu lay wax fan nga koy def boo koy télécharger comme bureau bi nga koy def nga bës bureau wala download yaa xool foo ko bëgg a def téléchargement wala enregistré. boo xaw a yeex fekkoon na ba télécharge ko ba pare nan nga koy def bàyyi ko ba mu àgg. Ubuntu bi boo ko bëggee télécharger moom da ngay dem Google nga bind Ubuntu ñu ngi koy bind UBUNTU recherche Google nga gis ubuntu.com nga cliquer si mooy page bi ngay gis ci kaw. boo ci cliquer di nga gis kaw bi nii benn liste mooy ci kaw nga jël téléchargement ci koñ bi download ci koñ bi nii boo ci cliquer boo ci bësee nii dina la indil ay version yu bokkut ay distribution version xam ne bokkuñ muy desktop serveur IoT ak cloud. ñun bii leen soxla Ubuntu desktop nga bureau bi nga jël 18.04 LTS nga cliquer si. boo si cliquer nga xaar tuuti di moom it dina la indil benn page boo xam ne da lay wax fan nga koy garder. boo xaaree tuuti dina la ko indil. comme bureau bi nga jël moom it bés enregistré mu commencé téléchargé wu. noonu la ñuy téléchargé VirtualBox bi noonu la ñuy téléchargé Ubuntu bi. ñaar yooyu bés am problème mën nga koy def ci commentaire yi yeneen vidéo yi ñu tontu ko ci incha allah. ginnaaw boo ko téléchargé ba pare ñaari programme yi ñoo nekk ni programme bi ak Ubuntu bi moo nekk ni programme boo tudd VirtualBox dina jël dañ koy installé ba pare jël Ubuntu bi installé ko ci biir VirtualBox. yaakaar naa VirtualBox bi kenn du leen wax ñu koy installé moo tax dañ koy tëb
boo cliquer ñaari yoon si VirtualBox bi ñi mu lay indi la ngay def suivant ba programme bi jeex da nga gis icône bu mel nii si bureau bi. soo ubbee programme bi da nga gis programme bi nii lay mel. ñu leeral si tuuti wala ñu dugg si programme bi nga gis ajouter gis nouvelle gis exporter ak importer. ñun nouvelle bi moo ñu soxal. nouvelle bi mooy pour ñu créer benn distribution wala benn système si biir VirtualBox bi mooy nouvelle bi. export mooy boo demoon ba installé ko ba lépp pare nga bëgg a exporter pour boo ko bëggoon boo amoon beneen VirtualBox si beneen machine pour bëgg faa utiliser même loolu ngay jëfandikoo day continuer du la yàqal dara. mooy nga génne ko exporter boo demee ba beneen machine ba wala nga soxlawaat ko sa machine nga installé waat ko réinstallé waat ko exemple import ngay indi import bi moo koy indi export bi moo koy génne. ñu dugg si programme bi moo nekk nii. yii nii boo gisee si côté bi yu ma fi def la fi mu toll nii lii nii si laa yore nii ba pare def fii ay Windows yu mel noonu. ngay dem nouvelle nga bind nom bi tur bi Ubuntu nga gis automatiquement lay defal type moo lay defal version defal suivant ñaata nga koy jox si RAM bi 1024 baax na wala 512 bu la neexee defal suivant mu indi la lii si digg bi ngay jël noonu nga doo ko laal suivant ba tey suivant ñaata nga koy jox si ay giga comme bu doon machine la ñaata disque dur bi mu nekk ñaata lay doon. exemple mën naa dem ba 20 comme wala 30 rek ay xool comme loo ko koy jox na ëpp 15 jëm kaw def créer. boo defee créer machine bi mu nekk nii après da ngay dem paramètre setting ngay gis automatique boo bësee setting waaw tuuti dem storage bi am CD bi pour monter CD bi bës lii nuroog CD bii nii bi jiitu bi nga bës ko ñëw ajouter bu ñëwee ajouter fi nga defoon bi ngay télécharger Ubuntu bi si bureau bi laa ko defoon si bureau bi ngay bës kon desktop bu dee téléchargement nga bës onglet bi si nga xool côté bi da nga gis téléchargement nga bës fa soo wàccee nii si suuf tuuti da nga gis Ubuntu nga jël ko def choisir si digg bi nii def ok boo defee ok nga def démarrer pour installer ko lii comme machine la fi mu toll nii boo defee démarrer puis kii nii lay mel buy tàkk réyal ko ngay ñëw fi mu toll nii pour seetloo ba demee ba télécharge ko bouton bi waat bi saa su ñëwee démarrer ngay def mel ni machine tàkk soo ko soxlaa fay ko.
naa biy tàkk du yàggee nii comme ni muy yàggee fii nii mën naa mu gën a gaaw si machine am yeneen procédure yi daw si suuf moo tax mu xaw a yéex tuuti. mi ngi tàkk fi mu toll nii nga gis moom Windows am na ay différence yu bëri wàllu design beeg ak yeneen ak yeneen. tàkk na fi mu toll nii ñu jël français bi ba pare langue français bi. fii ba bëggee essayer Ubuntu bi la essayer mooy fi mu toll boo ko bësoon du enregistré bu dara da lay indil système bi noonu ngay dugg di xool noonu rek bu la neexoon boo ko bëggee si kale essayer rek ngay bës saa soo paree dindi kale bi saa nga ko si installé soo ko bëggee installé nga bës installé Ubuntu. nga tànn disposition du clavier AZERTY wala QWERTY français wala anglais boo si tànn bu lépp affiché wut ngay bës nii si kaw buux ni def continuer après problème bi dinañ ko régler incha allah. mu laaj yan application nga bëgg installé commencé mu indi la installation normale wax la comme ci suuf day am navigateur web utilisateur ak logiciel bureau ak yëpp indi la installation minimale navigateur web ak utilitaire base yi bu dee yaa koy installé bu la neexee nga jël normal bi boo leen nga xam ne nga jël minimal bi yaa xool bu la si dàqal bu dee nga am connexion fii automatique après des télécharge wala mise à jour yi nga xam ne am na bu ñu koy télécharge pour def gagner du temps mu defaraale la mise à jour yi man pour affaire yi gën a gaaw vidéo bi gën a bañ a gudd damay jël installation minimale moom normal bi amuñu différence donc yenn programme yi moo du ñëw rek waaye ma jël normal bi def continuer nga continuer installer maintenant mu indil table bi nga def continuer ba tey mu indil vous êtes-vous pour heure beeg yooyu noonu ak information yi mën ngaa jël Dakar boo bësee si kii bi rek fi tolloog Dakar noonu si carte bi boo waxee nii def continuer votre nom exemple ji nom votre ordinateur nom utilisateur ordinateur bi nom yi yaa xool lu la neex nga def ko si nom utilisateur bi xam noonu nga def mot de passe boo bëggee boo demee ba koy taal du la laaj benn mot de passe bi ci kaw ngay jël ouvrir la session automatique bu dee mot de passe bi da nga bëgg mu la koy demander bi ci suuf noonu nga koy bàyyi boo xëy ne ci kaw mu indi la ci côté bi nga def continuer
automatique da ngay gis mu officiel la page bi nga gis mu def copier des fichiers bi jàll automatique day defaat installation du système du la laajaat dara bàyyi ko noonu ba installation bi jeex. kon dañuy pause vidéo bi ba installation bi jeex ñu continuer mën naa xaw a jël tuuti temps loolu kay 15 minutes ak yooyu moo tax dañ koy pause. soo ko installé ba pare ba mu indi la redémarrer ngay bës redémarrer bi boobu bës redémarrer bi page bi la lay indil pour mu bañ laa yóbbuwaat ci installé bi ndax jëndee ko CD bi ngay ubbiwaale programme bi fay fekk tëjuwut virtuel bi nga def clic droit dem close fermer power off. def power off demaat paramètre ba demee paramètre yi nga demaat storage nga ñëw CD bi nga bës ci kawam nii nga xool ci suuf nii nga bës ko CD bi dañ nga def ok boog di taalaat machine bi start démarrer. ngi tàkk fi mu toll nii tàkk na nga gis noonu bi nga ko joxoon sa noonu utilisateur nga dugal mot de passe bi nga dugal yoon nga def sa connect ngeen ko gisee nii lii mooy Ubuntu installé wu na ba egsi système bi nii lay mel. après ngeen si def benn vidéo leeral yenn yi avant ñuy dugg ci commande yi automatique ñu dugg ci commande yi noonu li moo nekkoon installation bi. boo si amee benn problème nga def ko ci commentaire yi bala ñoo def yeneen vidéo ñu tontuwaale ko di sàkk seen ngeen abonné ci seen YouTube bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah.